Seexuna Abdulaat yaanu moom yaa man borom. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu continuer wéyal liggéey bi rek dajeeg suñu sëriñ suñu kilifa sëriñ Seexuna Jóob di ko am taxawaay ci biir kër sëriñ bi tey fu sëriñ bi wootee rek dana fa jiitu moo mbooloom te bu ñëwee ci biir tool yi lañ leen di jëlee ba niñ koy interview ni sax ci biir tool lañ ko génnee ngir sàkku ci moom kàddu yi kon suñu Seexuna rek ñu sàkku ci ay kàddu ci wàllum soññee beeg tool yeeg liggéey bi site bi di ànd ak Soldat TV di benn site bu nekk ci biir kër sëriñ Seexuna Mbàkke moom Cheikh Laat te ndaw ñi créé ko fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه بكش أحمد الخديم بك جلدي بك طالبي نيغي دي نيو دي لن زيارة دي لن نيو نيو إسلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي لن خمال نك ñoo ngi fii ci tool yi di tool yi Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Ahad ñu ñëw fi nag ngir wéyee ndigal loo xam ne daf ñu ko jox mboolem taalibe yi aju ci moom yëpp ci soppa yeeg dëkkandoo yi te mooy liggéey bi nga xam ne kilifaam di sëriñam di léppam di sëriñ Sidi Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad moo ko koy liggéeyloo ñu teew fi fas yéene ànd mbokk taalibe yëpp ci doxal liggéey bi ba mu sotti ba mel ni ko sëriñ bi bëggee. jërëjëf sëriñ Seexuna ñun dañu gis sa teewaay ci mu am solo lool ci mbooloo bi ak it sa diggante ak mbooloo mi ak sa diggante ak sëriñ bi. waaw man moom dañuy xam ne sama diggante sëriñ Cheikhouna man naa ne moo njëkk ci man ba fii may waxee moo nekk ci man ndax yàlla def na ba ma ganee àdduna sama waajur ma ko mu ñëw mu jox ko ndigal ne ko tuddi ko sa bopp sëriñ Cheikhouna moo tuddee ma boppam lu nekk ci man itam gëm naa ne wóolu naa ne bisub keroog boobee faggu na ko ci man ba yàlla defee itam ñu jàng alxuraan bu bind kaamil sama waajur wu góor boole ma ak sama mag sëñ Balla ne ko àndal ak Cheikhouna mu yóbbu sëñ Cheikhouna ne ko kaamil boobu moo ko bind ne ko moom laa ko tuddee te moom laa ko féetale keroog laay jébal sëñ Cheikhouna ak sama kaamil alxuraan waaye sëñ bi dama caa defal loo xam ne ba fii may waxee yow amul dara lu gën a fees sama bët ci loola ndax dafa ànd ak man ba ci Serigne Saliou toog mbooloo mépp wër ko Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Ahad mi sukk ci karam Serigne Saliou jël loxoom teg sama digg gannaaw ne ko sëñ bi kii Cheikhouna Diop la tudd doomu Serigne Moussa Diop Taïfa dama ko tuddee feeti la ma ko ma bëgg nga ñaanal ko jël kaamil ba jox ko ne ko kaamil bi Cheikhouna moo ko bind Serigne Saliou jël kaamil boobu yëkkati ko jàng ci ab diir ñaanal ñu te kàddu yooyu mu wax Serigne Saliou yëkku ca dara wañu mu ca dara loolu képp moo fa taxawoon a dem kon man defe naa lépp lu Serigne Cheikhouna di wooteti kenn waru ma caa jiitu moo tax liggéey bi yëmul ma ko benn liggéey képp ku ma am ngi sama taalibe ngay sama mbokk ngay sama xarit bis bi boo ma ci ñëwalee xam ne desuloo ma dara ci àdduna ndax ñun taalibe yi leen képp lañ sëñ bi mën a dimbalee mooy am liggéey bi wooñu ñu ñëw def ci sunu ñaq def ci sunu alal ndax taalibe moom saa bu ko sëriñam bëggee liggéeyloo rek xamal ne keroog la ko bëgg dimbale ndax ñaq ngir sëriñ Touba amul lenn lu disani moom ci kaw suuf kon nag sëriñ bi ñun la bëgg a dimbale moo tax it xam nañ ko te ñu ngi ci incha allah fas nañ jéem a nekk ba sëriñ bi am ko ñu ko bëgg incha allah. macha allah kon jërëjëf sëriñ Seexuna kaddu yi am na solo lool xanaa li ñu ci sànni kaddu yi xaw a gàtt rek mooy mbooloo mi ak liggéey bi ban jàngat nga ci am. waaw tubaarkaale sant yàlla ba xam ne sëriñ Touba moom amut ak ginnaaw ku daan teewee liggéey bi ci at yi jàll teewe ko tey xam nga ne mbooloo mi yokku na dëgg la liggéey bi yokku na tool yi gën naa yaatu waaye mbooloo mi yokku nañ ndax mboolem ñi nga xam dégg nañ woote bi rek ñëpp maase nañ bàyyi seen itte ñëw fekk ci mbooloo mi waaye nag li Sëriñ Tuubaa waxoon rek daa waxoon ne dañ maa woote naa ñi wuyu si wàcc nañ maa ci des ñi wuyu ciwul wàcc naa ñoo ci des kon daa mel ni ñi sëñ bi woo ci tool bi ñëw fekk si ko ñoom ñëpp seen jaan wàcc na Sëriñ Tuubaa ji des Sëriñ Tuubaa bu ci desee lépp ay baax kon am nañ yàqin ci ne incha allah képp ku fi teew ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa am nañ yaakaar ci ne say aajo ju saahir ak i baatin lépp suñu borom dañ la ko fajal ci barke bi Sëriñ Tuubaa taalibe nag lii rek la am maa ngi soññi sama bopp di soññi taalibe yi te xam ne ab taalibe amul lu dul ndigal lépp lu waaye mën a jàppati ak lu mu mën a doon bu sëñ bi wootee nañ ko ba te wuy ci sëñ bi ci liggéey bi ndax ki nga xam da nga koy jëbal sa bopp adduna ak alaxira
mu bàyyi laa sa bopp nga nekk sa bopp benn fan ak ñaari fan yam lay soxla war na laa jaral bàyyi lépp ngi wuy si ko ndax loolu mooy lis ab taalibe maanaam ab sëriñam yéen ni ngi leen sant bu baax yéen waa site bi Soldat TV di waa kër sëñ Cheikhouna ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom barkeel seen chaîne bii ba mu bokk ci yi gën a kawe ba mujj doon ay télévision mboolem kilifa yi teew yëpp ñu leen di sant di leen ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér ñaq wu ñaq ci liggéey bi daal ak luñ ci am ak nu mu toll mu néew mu bari leen lañ ciy fasal képp mooy sëriñ Cheikhouna Mbacké yàgg fi te ànd ko wér loolu képp lañ ci ñaan soxla wuñ ci dara nag luñ ci am muy tuyaaba def nañ ko addina sëriñ Cheikhouna waaw ñu daal li ñu bëgg mooy yàlla yàggal ko fi te wéral ko bàyyi ko am xelam bàyyi ko kattanam ba li mu yéene ci taalibe yéene ko ci njaboot gi lépp suñu borom eggale ko loolu képp lañ ci ñaan te am nañ ci yaakaar bu baax a baax mboolem ku wuyu ci nag ci liggéey bi ak fu waay mën a bàyyi ko ñi nga xam ne ñëw nañ ci tool bi te dégg sama woote wuyu ci di sama mbokki bopp ak sama taalibe yi bopp ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ñu bàyyi ko Daaru Muxti ñu bàyyi ko Taïf Diop ñu bàyyi ko Touba gi Dakar ak Guy Jama ak fépp fu waay mën a bàyyi ko te ñëw ci liggéey bi rek maa ngi lay sant di la gërëm di leen xam ne bàyyi naa leen Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne am na fay te ku mu fay nga xam ne fay na la sama xol sedd na bu baax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kon ñi ngi àndoon ak sëriñ Cheikhouna Diop di taalibe si sëriñ bi di seex ci biir kër sëriñ Cheikhouna moom Sëñ Blaat teewoon fii ci liggéey bi ak mbooloom muy lu am solo ni ma ko waxoon laa koy dellu waxawaat rek sëriñ bi ci waaroo la nekkoon ñun ñoo ko jëlee ngir am ci moom ay kàddu yu soññee kàddu yi ñu bëgg ci moom nag defal nañ ci lu kawe suñu njort kon it ñaan gi ñu ngi ko ñaan yàlla na ko gën a man suñu borom dooli ko wér dooli ko kàttan te doolu ko gën a bëgg sëriñ bi ci ndigalu sëriñ Abdou Lahad Mbacké kon sëriñ Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf tey tub baax nag ci déplacement bi kon nag jërë ngeen jëf muy doon seen site bi di Soldat TV yanu moom yaa man borom